جماعة المسلمين أيها الحاضرون، سلام الله ورحمته وبركاته علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. ndokk yàlla biñ leen nuyuwaatee fiñ leen nuyoo woon daaw te lu ne xej fi. waaw nu nuyooti leen ci kii taxoon ñu nuyuwaat leen te soppeeku xej fi. nuyuwaat leen fii ñu leen nuyoo woon te taxute xej fi. di leen nuyu nag ngir gëm di saxal nguurug yàlla gi, di nangu di dëggal yonenteg Mustafa. yooyu ñaar ku mu daje ci yow mucc nga tey ak ëllëg. ñaari jaraaf rekk fi am, ku ñuy wax Iblis ak Mohammed. néew na sax ñu daje ci camp di footballandoo, waaye tey noo daje tey la guddik 24. defe naa taate mairie ba ku fa dem dafa fekk ay maillon ñuy foot bu baax ci góos. kii fi indi nag te dig nu fu jële jaayee nu tuuti asweer sulul yàq akuk yëngu gu nar a dal noppiwul. wax na ci ñaari kalan yooyu bu nekk lay seen teeruwaay ëllëg ak seen añuwaay fu jegeñ sax. alquran fu jegeñ ci taati kër gi lam yakuni alladina kafaru ca weti génn ba wax na ne inna alladina kafaru min ahli alkitabi walmushrikin auzu billahi min alshaytani irrajim inna alladina kafaru من أهل الكتاب والمشركين في نير جهنم خالدين فيها. يمجنك مو اندي لن خبر أولئكم شر البرية. شر البرية دقنا أبلا ناسام بدي وخنال راندي وچه تاتي mairie ba ku bëgg a gis sañ-sañ ñëwal foofa. ulaykum sarrul bariyati. xam nga luy seen pay jasaahum inda rabbihim ulaykum sarrul bariyati mooy naari jahannama xaalidina fiha. sarrul bariya utena xayrul bariya. gaa yooya ak ñi mel ni ñoom ñooy sarrul bariyati. ñu fekk li yàlla santaane, fekk ki mu màggal ki ñu ne ko fi yal banding bàyyi, fekk yamu tere aaya ko ñu ñuuxu ko ba di ko manifester, waroon sax nëbb mbaa ñu làqu ñu faf di ko wax ca kaw. ulaykum sarrul bariyati. moo taxit jasaahum inda rabbihim lan la naaru jahannama. mu des benn kalaam yi inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika humul xayrul bariya. xam nga boo gisee borom xam-xam yi ne jullit a gën malaaka ci aay boobu lañ dëgg, ndax buñ ne bëri ku dul yàlla rek dugg nga, ku dul yàlla yaa ngi ci biir. kon ulaykum xayrul bariya ñoo gën ci lu ñu bind te malaaka dañ ko bind, kon ci la ñu dëgg ne
xeetu Muhammad ñi ci gëm a gën malaaka malaaka ku ko gën foor nga koo xam ne du mooy yàlla du ko wax du ko def du ko dox du ko xalaat pays ba mu ne xewu fa wax naa barki dimb bi may defal gars yi avant première ci seen guddik Mawlana Abal Abashi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu na leen dafa am ci péeyu yàlla ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ne waa suuf amuñu ci droit ca péey ba rek la xej ndax dañ ko war a def fu salte waruñu koo def fu ñu moy yàlla waruñu koo def fu ñu xalaatee lu dul lu santaane fi yàlla te loola adratul ilahi rek la am adratul qudsi lañ ko tuddee adratul qudsi mooy foo xam ne kenn mosu faa def bàkkaar kenn mosu faa wax bàkkaar kenn mosu faa xool bàkkaar kenn mosu faa nar bàkkaar am na ba'dan min asmaillahi taala yoo xam ne yi ci turu yàlla la foofu lañ ko jagle boo ko bàcc ci suuf rek suuf si diig nit ñi alako mu ngi mel ni Concorde bi am na aérodrome yu mu dul dal parce que amuñu poids pour nga xam nag martaba Mawlana Ahmad Tidiane Chérif permettre nañu ko mu jëfandikoo loo xam ne ci addatu qudsi lañ ko war a jëfandikoo boole ko nag moom Cheikh ci boppam ñu boole ko bolokation boo xam ne dara du senn ci moom dara du senn ci ku mu ko jox nga digg nga jëfandikoo ko muy salaatu fatiha ndax salaatu fatiha boo ko jàngee ba mu jeex doo dégg wa sallim julli gu ñu julli nabi allahumma salli wa sallim lay doon allahumma salli ala nabi lu mi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fokk wa sallim ñëw waaye salaatul fatiha amul wa sallim ndax jullig yàlla amul wa sallim jullig malaaka yi amul wa sallim ñoo ko jagloo ci addatul ilahiya abal ko Cheikh Tidiane jàngal suratu yaqatiin yàlla dane inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi di foofu la yem wax na wa yusallimu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi képp waaye bi mënu joxor be nag ne yaay wàlli si na amono yéen nag salloo waaye bu leen ci yem wa sallimu garaat yi wute yaay wàlli si na amanu inna allaha yàlla moom mu porop li wa malaikatoo ak malaakaam yi mu poropal ak adram bi nga xam ne salte amu fi ñoom yu saloona ala nabi képp dañuy julli ci nabi rek yem ci waaye nag yaay wala si naa mënoo yéen ñi gëm te ni ci fu salte di def lu salte di wax lu salte sallu alayhi bu leen ci yem wa sallimu tasliman xamula lu jur loolu de ñaan leen xéewal ci Mustafa te laaj yàlla mu musal leen ci moom malaaka yi waxuñu ñu muslu ci nabi ndax duñu xalaat lu bon te xel dafa sob xelum nit dafa sob léeg-léeg mu xalaat ci sëriñam sax lu jaaduwul léeg-léeg mu xalaat ci boromam lu jaaduwul léeg-léeg mu xalaat ci rasulillahi li muy tedd tedd lu jaaduwul xalaat yu bon yooyoo tax boo jullee boole ci wa sallimu taslima ama awlaay alxawmi عند أدرة الإلهية الذين لا يحسون لا ما أمرون ويفعلون ما يؤمرون ولا يقترون في قلوبهم ولا في بالهم شيء مما يكره مولانا تبارك وتعالى ñooñu solo rek la ñu waxuñu leen wasallimoo ñun nag solo saa faatee ba mu daj nag amul wasallimoo jàng leen اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنا وسلم ينتبه dafa nekk ci xare mbooye mi metti ndox manqué mu ne Bilaal wëral gawar gi ku ci am ndox dimbalelu
ñu wër gawar gi ba mu daj seen soxla lañu fekk mu dese tuuti ci dox def ko ci pal mooy gamba yu gudd yooyu ñu ne ko yonent bi day doon laaj ndox mu ne man de lii laa dese yonent bi ne indi leen ko ñu indi ko mu sotti ko ci këll camp si baaraami joxoñam bii ne kaay leen naan nee na ñu gawar gi junne lañu woon bu toftal ku naan mandi siggi ku naan mandi siggi ku naan mandi siggi ba junne bi daj mu ne indi leen mbuus yi ku ñëw sol sa mbuus ba mbuus yi daj mu ne wëgg leen gileem yi ñu wëgg gileem yi ba mu daj soxna si nag ñeñ ñi tel loxoom na ko bu ma xamoon ne bu ma la joxee ndox mi doo ci naan kon duma la ko jox ne biree ne ko saaxil xaw mi aaxiruhum surban kuy nandalee war a mujjee naan kuy nandalee moo war a mujjee naan olof yi ne nañu ko seppali jëkk a dugal sa loxo ku la topp ngeen giiroo seppali ba noppi يا مركزي يا موئلي يا جنتي من كل ما يفاني الذي منصرنا بام يا جيبسي يا كيسري وولائلي يا منيتي أملي بكل أواني سيدي عجي مالك أبقى سيدا في السمان مقلدا أبهى من الياقوت والمرجان سيدي عجي مالك من بيا يرتوي القلوب حتى تودع موضة ومن بسطي جاجو سلالة مدمع مالك ساكن عثمان الكريم المرتدى موضع شكل مشايخ من بيرفاني سيدي عجي مالك ساكن عثمان الذي قد جاءنا نور الهدى من أحمد عدناني سيدي عجي مالك ساكن عثمان الذي يروي لنا قلة سدى من ماء فيد بناني سيدي عجي مالك وبعلمه ساد لنا وجوده هذا ولا من ربنا المنان مضلنا حتى ولا فوق المشايخ كلهم ما إلا بأسري من ثاني الذي منصور رباه ولقد قد بين شيوخ مقام ويلو على جوساء ودبراني سيدات مالك الداس وفي الأدواء جل إلانا مرارا بيا سار صوب جسونه مدننا بيا يرتل الألوف حتى تودعوا ومن بسطه منه اللجاج سلال مدمع يا ترجمان الهلم والقرآن سيدي عجي مالك يا هب خير الخلق يا ساد الورى والمرتجى لسدائد الأسمان سيدي عجي مالك من الداء سبي الأدواء وجل إلانا موضة مرارا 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 بها سار سيوب جسونه سيدي عجي مالك من الداء يرتوي الألوف حتى تودوا موضة ومن بسطي منه اللجاج سلال مضمائي
dafay laaj seede jawaayid rek laa doon indi témoignage ci wax bi ma wax ci baaraamu rasulillahi ba nandal junne ci nit ak junne ci gileem ak junne mbuus dafa am jamono laamiya alaaji Maalik li mu ci def sax dafa ko ci mimiye bi ndax laamiya bi dafa jàpp na bi di ko tagg par cër bu ne lu mu mës a def mu wax ko ba ñëw ci loxo bi nag mu ne bihaa ca baaraamam joxo ñoom ba ñu ne waaw si mu ne yartawi la nandal uluufu junney nit ataata wadda oo ba ñu desal ba jàpp daana def teen bu néew ndox mbaa mu naqari su ko téenee bu ko tiimee tufli ko mu fees del la neex mu ne wa min basqihi mil ujaaji saara jusuf ci genn wàllu tufli tam ci la fekk géej gu wex xatt xorom mu soppeeku neex bihaa sufiyat ladwaahu jalla ilaahuna jëmlu ixtiraaf la ji mu ci dugal ak taajib miraaran bihaa saara jusoolu suyufu allahu akbar sufiyat saafara nañu bihaa ci tënqal nabiya atlaawu xeeti jàngoro yu tëdd docteur yi mu saafara leen sans comprimé sans médicament sans piqûre day laal rek nga def def na ko nag alaaji maa ne miraaran ba tàyyi Muaaz ibn Awf ba mu attaqué Aba Jahlin ca Badr ikkanamatu taw Aba Jahlin boobu tuubagul doxe ko gannaaw xale bi na jaasi ji ŋaas mu tël jaasi ji mu fëgg ko jaasi loxo bi dog ba génn si di rek téye ko mu lambaatu jaasi ci loxo càmmoñ bi songiwaat Aba Jahlin loxo bay watatu empêché koo xeex dafa ne wëlbit jekkilil boppam loxo bi roof ko ci ceinture am song Aba Jahlin daggalu ndeyjoor bi yu ko gërëto ndox mu daanu waaye ba mu demee ci Rasulullah téye daggiti loxo bi nabi daf koy ne ca place ba tegg ne ko tuuf mu melaat na mu meloon mu ne ko jugal taxaw mu taxaw mu ne ko wicciqul loxo ba melaat na mu meloon kenn ñawu ko kenn palaataru ko kenn pikiiru ko kenn nelaw loowu ko la ilaha illallah bihaa sufiyat waxuñu daade adwaaw la juma la miraaran allahu akbar wax naa leen Muawis na loxo ba def nañ ñëw ci Qataadatu ibnu Nu'maan Uhud lañ ko sànni fet mu dugg ci bët ba mu xëcc ko doole bët bi tuuru mu taaw ko fekk Rasul fi mu toog ne ko bañu ma laago de waaye dama àggali séet bu ndaw te melo wi bu ma demee dootuma bëgg ne bi téyel loxo ba ca muy rumbi mu ne ko tàpp ca place ba maasale ko mu jóg taxaw tëpp bët ba mel na mu meloon dund na ba dee bët bi ne bi laalul woon bu ma say wànnant sax bi ne bi laal du wànnant bihaa sufiyat latbaahu miraaran bihaa saara jasiilu suyuufu Abdurahmaan ibn Awf jaaseem damm na mu song yéefar yi amul lu mu song mu fekk nebee ngay jaaru mu ngi taw ëgg man ko xeex bi yàqu na yoratuma jaas ne bi rocc génn gillinte ci taal bi roof ko ba mu fay mu ne ko mu téye ko mu soppiku di jaas ju aw nan lañ ko tudde Alaaji Malik ne biyaa ci ndeyjoor lu tedd loolu saara la mujjee jësoolu ëkk guñ doon jaaroo suyoofa di jaas juy rey yi noonu ci saas la wal asrafal xalqi ajmain man a ndokk yàlla ñaari jaraaf la samp ci àddina
ku ñuy wax Iblis ak Mohammed néew na trop lu ñuy daje ci benn terrain waaye tey daje nañu ci benn terrain di footballandoo taati mairie ba dégg naa ci Ablaye Naar Samb mu ne ku bëgg rendez-vous nang fa ñëw ku bëgg a gis rafet sañse bu rafet tey nga gis ko sañse bu rafet la wax waxuma ko de alquran a wax daf ne inna alladina kabaru fii ci lam yakun it ci taati kër gi min ahlil kitaabi wal mushrikina fi niiri jahannama xaalidina fiha yàlla tax tegu ci abadan xam nga lu tax tegu ci abadan daf leen jéppi waaye bi mu ne inna lasina amanu wa amilu salati ulaykum xayrul bariyati jazaahum inda rabbihim jannati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha teg na ci abadan dafa bëgg ci ñoom moo tax mu ne abadan jéppi ñëree tax abadan duggul sun borom am na habitude ci waxin buy wax lu baax yaata buy wax lu bon tel ko coupé moo waral xaalidina fële am abadan te fii amul abadan yàlla ne ulaayika gaa yële di football ci camp yi iblis sarul bariyati ulaayika gaa yi ne ci xeetu nabi di football ci camp xayrul bariyati maanaam foofu la ñu dëgg ne jullitu bu bokk ci xeetu nabi moo gën malaayika ndax bëri ay yàlla rek a génn te yàlla ne na xayrul bariya waaw ma ne ku yàlla boole ci ñooñu sept la ca ñële teel a wax li mu nar fëleeg li mu nar fii nga gestu bokk ci fii boo tuddee sa bopp sant yàlla juumu la jamiyati tahmidi lillahi antum li mu jëkk santaane mooy sant bismillah rahmaan rahim bokkul ci fatiha tur bi rek la wax fatiha ngi dale ci alhamdulillahi alhamdulillahi lu tax alhamdulillahi ba shiin mimara albahu bu'aullahi la السين صناء الله له الميم مجد الله له am na sax ñu ne baawu bukaawu taayibiina la siin gi sawul xaafiliina la miim gi maxfaratu taayibiina la loolu rek lay signalé baa ji day wane ne loo fi seen sama taar la mooy buhaawu lay siin gi muy wane ne loo fi seen sama lumière la muy sanaaulay miim gi muy wane loo seen sama tarangale muy majdillahi mooy baasin mimara am na ñu ne baawu bukkaawu taayibiina la jooyu tuubkat yi la ne dina leen wallu siin gi sawul xaafili la trompé ñi sax ñi dinaa leen baal miim gi maxfaratu taayibiina musnibiina jéggal ñi am bàkkaar bukkaawu taayibiina mooy baagi lu ci tegu sahul xaafiliina moo ci tegu lu ci tegu miim gi mooy maxfiratul musnibiina ñu tuub bu leen baale ñu torompe ba jub mu jéggal leen ñi def bàkkaar mu baal leen mu baax loolu la ubbeekoo téere bi am na mu dem laawu tegu ci laawu am na ñu ne li ahli safaa rahmaani li ahli wafa rahimi li ahli jafa ahli safa ahli wafa ahli jafa ñi sellal ba tilimalu ñu dara ñoom laa dencal laaw ñi nga xam ne matal nañu li ma leen sant yépp ñoom laa dencal rahmaanu ñi lank kaare te gëmm te xeetu Muhammad ñoom laa dencal rahimi kon rahmaanu ñëpp mu ci tudde rahmaanu li ahli safa rahimi li ahli jafa li ahli wafa rahimi li ahli safa ndax rahmaan ak rahimi
jege ñu ne waaye am nañu différence rahman bi jalaili niami rahimi bi daqaiqi niami rahmaan yi mooy fiñaale xéwal yi gën a rëy yi gën a rëy muy mu di xel loolu nit ñi yor doylu walis li ñu yor faale woon nit ñi li ñu yor rëy la gëm yàlla may gu rëy la am jàmm may gu rëy la mu rafet may gu rëy la kookoy rahmaani rëy mi nag may yu sew yi la lu demee ni wërsëg taar mbooloo ñu lay topp mooy rëy mi waaye nag am nañu différence bu yaaya rahmaani juumloo yéefar yi moo juumloo nafiq yi moo juumloo moykati yàlla yi da ngay taxaw nit kër ren ba déwén julliwul benn bés jëlaloo génn julli or ren war a koor dogula benn bés ngeen soxlandoo ñaari téeméer mu am 100 000 dërëm tëla jullikat yëpp 50 000 tëna leen ticc yàlla ne sama ndànk gi bu mu jumloo kenn de mu ne sama ndànk gi bu mu jumloo kenn kuy profité ak di yàkkamte da nga xalaat ku la rëcc waaye man kenn du ma rëcc ci rahmaani ci nga taxawalee sa miir daan yéefar bi taxaw yow taxawal miiram daanuwul ci rahmaani nga def toiture daanuwul yéefar bi def toiture am daanuwul rahmaani ci nga takka jabar ne bàyyi rek dina xam ne maay topp yàlla su soobee yàlla dina am doom te lu am doom de mu takka am doom nga am doom ngeen taxaloo téere ngeen taxaloo tool nga ne dina defal ndànk rek dina xam ne mooy yàlla bon bu ñu jiyee ma rekkalee tawal mu tawal ko tawal la mu ëpp la sax faf gerte wala dugub nga ne defal ndànk nag dina xam ne bi yëfam yi moo am 2 millions fukki dërëm tëla nga ne baax na nan dem rek ba jabaram nag jabaram mucc sa jabar de ci bu ci ngeen dem ba feebar ñëw nga ne man du ma feebar mu feebar nga feebar nga ne lii fii lay yem sukk ci moom ak rëy ngeen yem ñu enu nga ne man xëy na àjjana lañ ma jubale direct ñu solox lay suuf ñi bisi solox koy suuf ñi bisi ngeen yem képp de début à kenn gisul différence kooku nag mën naa juum la nit fekk rahmaane liggéey boobule waaye rëy ma ngi koy ëkku rek rahmaan fa fonction ma ngi jeexe ci buñ la suulee sottal na faasu rëy moo nga fële jonkan ca siraat yawma yunfaxu fi suuri fa sayaqa man fi samaawaati wa man fi al-ardi illa man saa Allahu summa nufixa fi uxraa فإذا هم قيام ينظرون وصرت في الأرض بنور ربها وده الكتاب وجيء بالنبيين والصعداء وقضي أمرهم بالحق وهم لا يسلمون bu nit ñi dekkee ba avancé ñu naan avancé ñu naan avancé amul reculé malaaka yi day topp seen kaw di taxañ suuf lu ñu passé rek ñu taxañ ko boo delloo ginnaaw foo jëm suuf amatu fi ba ñaati ci buntu pom bi gaare yéefari gestu rahmaani fekk tàggoo naa ñoom ca bàmmeel ya réew mi jël fonction jukkal jullit yi ku ne mu jox la torse bi liimaan safara siraat pom la bu ñuy jaar dem àjjana yàlla dafa fab àjjana laq ko ci ginnaaw siraat su fekkoon buñ dekkee àjjana la ñuy jëkk a jot daa gis li yàlla yi mën a wattu ku ne poset na ca parax te kenn du ci mën dara waaye xam nga ni mu def dafa fab àjjana sànni ca gannaaw
fab safara def ci sunu kanam ci la ñuy jëkk a jaar mu jaare ci pom bi nag ne yéeg leen ci pom bi dem ci kër yële pom baa ngi sawee ni njarwañ mu ngi ñuule ni oxset moo gën a ñëw jaasi hind moo gën a yëngu jaan ju ñu gaañ te deegul bu su tànkeeri ci ngay dem safara wa inna minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina taqaw wa nazru salimina fiha jusiya foofu nag fa la réew mi di accueillir ay ganam muy jullit yi kenn ñu jox la torse jëli yéefar jox jullit texte jëli yéefar jox jullit texte neen en avant avancé leen ñu avancé yéefar yi nag taxaw fa moom la yàlla na tey nag yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim يقول الذين فضرب بينهم بسور له باب باطنه في رحمه وسائر من قبل ñu daal di installé benn miir doxale ko diggante jullit ak yéefar yi nee na biir miir ba féeteeg jullit yi yërmande fa nekk biti ba ay karwaasa fi nekk jullit yi xaar leen nu naqate bis ñu niitu min nuurikum ci seen torse yi waaye xaar leen nu waay ñoom Suseef di wax loolu ñoom Moussa ak in Ibrahima ñoo dëkkoon ñoo taxawoon kër am mu am martaba bi nga amee doom mu am doom mu defe ne yéen a yem martaba alam nakun maakum noo dëkkoon bu leen dem bàyyi leen unsiroona xaar leen nu naqte bis ñu niitu min nuurikum foofa nag la ay tàndarma génn yooyu la war ay leraw ne leen irji'u wara reculer del leen gannaaw fol tamit soo ngeen uti nooroon toog fu duriba ñu doxale baynoom seen diggante bi suurin ci miir baatinuhu fii rahma wa saa'iruhu min qibali azab da ngeen di dem banu fii da ngeen di dem banu fii xanaa noo dëkkoon noo bokkoon si kaab noo bokkoon penc waaye noo bokkoon bureau waaye bul dem nga ne ko bàllee aha kañ li nga wax dëgg la walakin tum wa xaraqkum ayatu dunya fal yawma la yuxasu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru allahu akbar allahu akbar yooyu noo di kon waaye da ngeen trompé dafa amoon lu leen trompé buñ daan dem ci yàlla ngeen dem ci caaxaan seen bakkan yi nax leen dundu àddina nax leen ba ñu teer tey jii du ngeen ànd ak nun du ngeen nu topp yéen seen wendukaay mooy jaanama fa ngeen jëm fin boobu xaat yàlla nettali ku yàlla may xel nga bokk ci jullit yi di yëngatu ci wàllam di yëngatu ci rasulullah te nebi kat martabaam kenn mënu koo xam ku dul yàlla gisal da ngeen di dégg kursi xam mooy lan kursi mooy moo di bayaalu àjjana arche mooy toiture ba yëm nga njool màkk guddi gi riñaan gi téere yëpp d'accord nañ ne ñaari tànkam yi mu ngi ko teg ci tiwili arche bu amoon tiwi bëtt na asamaani juróom-ñaar bëtt àjjana bëtt kursi bëtt arche ba ñaari tànk yi mu ngi ko fu ñu ko mujjee gis tal mu ngi ko teg ca ko bu amoon tiwi kooku sori na kooku ku ko tàntal yoro yàlla mën na laa defal li nga bëgg defal ko koo wallu si ku mu doon rawate na ngeen tàntal ko ci guddi gi wax naa leen ba tàyyi ne fu bopp bi gën a lëndame fara daay gi gën a tàkke ci guddi tey gi lu defal lu waay yàlla defal lu waay defal yàlla lu mu néew néew am ci tiyaabo ndax guddi la boo xam ne gii guddi seytaane la guddi iblis di guddi ñu yiwul ñi ñu yàlla naragul ci ñoom yiw xëy na ca kanam mu dabaatal leen yàlla na ko def te bàyyi noog li nu nekk bi jaay rasulillahi am na seen soxna su baax sabli yu ne dama toog ci jeewu busra gis benn niiw ñu di ko yóbbu
ñeent rek enu ko kenn topp ci loolu genn na koy du jooy ma ne niiw bi de ni mu tumuranke dinaa ci uti yool àndaloog niiw ba ak ña ko yenu ba ñu àgg mu ne waaw kenn du ko jullee ñu ne ko ñun de dañ ñu sant rek yen ay mënee bër mu ne ma walanteeru jullee ko ngir yàlla ñu suul ko mu ne leen taxaw leen man laaj leen dëkk bii ni mu réy niiw am fi kenn topp ci lu dul ay mënee bër waaw kii fu mu dëkk ñu ne ko xam soxna seenu fay na nañ ko enul mu gis soxna si tàllal loxoom mu oo ko soxna si te koo wuyu tàllal loxoom ba mu yàgg mu ree mu ne ko yaay bu fi jóg te waxuma say mbir mu ne ko xale bi maa ko jur amul lu yàlla tere lu mu deful yàlla mus doon santaane dara lu mu def ñetti fan la feebar nag dee waaye ci deuxième suuram la ma oo ne ma yaay bu dëkk bi yëg mukk na dee naa dañuy bég ndax càncaay gi ma nekk woon nëbb ma ba ma kenn yëg su ma dee nag luñ ma gaaw gaaw yow bu dëggal ci sama kaabaab bi bu ma ñeebul yaa ma jur waaye nee ma nii na jàkk yàlla ne ko lay payu ku la mooy suma baaraam bii jaaru bi ci ne laxasal ma ci laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah ñu suulaale ma ko sallallahu alayhi wa sallam góor soxna se ne ma def li ma xale bi sant ba mu dee ba ma doggali ko ma dëgg ci kaabaab bi ni niij ba kowee ne yàlla lay payu ku la mooy fab laa ilaaha illallaah laxasal ko ca jaaroom ba ca baaraam sànqalañ ba sew ba mu ne ko nag buñ ma suulee neel yàlla maa ko jur te gërëm naa ko yàlla nga ko gërëm mu ne bi mu ne li ma santoon yépp ma def ko bi ma tàllee sama loxo nag ne yàlla sama ndoom la maa ko gërëm naa ko yàlla nga ko gërëm laa dégg ku mooy oote ci asamaan yi juróom-ñaar ne jéggal nañu ngóor si jéggal ay ñaawteef gërëm ko ni nga ko gërëmee moo ma taxaree nga gis Muhammadu Rasulullah ni mu amee doole ci kooku yonent yàlla Musaa jamonoom am na ku saay-saay ku fanam gudd ku bari wërsëg ku mësula def dara lu neex yàlla ba dee jot mu dee ñootat ko sànni ne kenn du ko suul suuf suñ ko suul ku fa bay dootul baax yàlla yónnee ci Muusaa ne ko néew bële ñëwatat sànni àndal ak ay notable saxsiyatul islamiya ñu am bu baax wàll ci lislaam ngeen defar ko suul ko mu suul ko ñëw yàlla mu ne yàlla waa ji de dañu wax lool ak càncaay mu ne ko dara umpuma ci wande dañu mësu ubbi tawreet mu di ko xool gis ci turi Mohamed laal ci baaraamam laal ci bakkanam ca laa ko mayel ajjana ak juróom-ñaar fukki yu mu war a ram ku bokk ci Israël gëmul Mohamed bokkul ci xeet wi laal turam rek mu yóbbee ko teraanga jooju juróom-ñaar fukki nit masa ko bokk ci xeet wi gëm ko soppa ko yàq say nelaw génne sa tuut def ko ca kooku àjjana rek la jëm ginnaaw loolu nag seen mbooloo mi dara terewu ko tas lu rafet jikko rek rafet jikko ci la nit di doyloo moroom ma baantal ko jox kopparam jox ko gannaaw rafet jikko ci la nit doyoo xelam moroom ma ba lu mu ko wax mu ànd ca te rafet jikko am na solo yonente bi nee na yunaalul mar'a min usni xulqihi ma la yanaalu alxaabidu alsaimu wa siyaada rek may jooyloo nee na rafet jikko dina may nit ca yàlla loo xam ne kuy fa ne li julli guddi gu ne di indoo or doo ko am ak lu ko ëpp Musaa mos naa wax ak yàlla ne ko Firawna de ñeenti téeméer at a ngi mu dee tooñ naan ana rabbukumul a'laa ñeenti téeméer at nga di ko seetaan rek mu ne ko ñaari yëf la jikkoo moo tax ku rafet jikko la li muy saay saay yëpp ku rafet jikko la ginnaaw loolu nit buur bu neex a gis la daawul tëju yomb ba gis googu ak rafet jikko gi ci laa ko muñale ñeenti téeméer yooyu ngir feye ko yi woowu ci àddina balaa dem àllaaxira nga xam ne su fekkee ne Firawna ak càncaayam gu réy googu rafet jikkoo tax yàlla di ko muñal 400 ans ak yomba gis nag yomba gis dinaa di wax gaa yi naqaree gis yàlla rek la jik ku fi tëju ci ruq ba mu ruq ku ñëw ñu ne nekk fekk dafa génn billaay buñ la fa bàyyi daa mos a wax ne wóoy ñëw leen wéet yàlla rek la jik dëgg tooñ yi bari na waaye moyen yi yaatu na
subhaana rabbil a'la bi ngeen di wax dafa naa bu ngeen sujjóotee ngeen koy wax am déet su ngeen rukkooyee lu ngeen di wax subhaana rabbi azima bi amdi jamono boo toxoo ci martaba gën a jege yàlla toxu sa wax toxu yàlla ne yéen ñëpp di ngeen jof si par kenn kenn wala di ngeen jof seeg loxo yi neen jabar du ci topp doom du ci topp alal du ci topp daraja du ci topp yow kenn doo ngay ñëw ni nga fi déparé woon yow kenn ni lay ba nga jof si yow kenn kon nu góorgóorlu di bañ a tànkam lu oote yàlla yi tey daw lu ñu mën tereem yi suñ borom ne na kat dinaa xam jaam bu ma ormal bu ma yërndoo fu ma santaane séen ko fa bu ma yërndoo fu ma tere du ma ko fa séen dinaa xam jaam bu ma ormal lu itam fu ma tere bu ma gestoo séen ko fa fu ma santaane du ma ko fa gis yàlla musal ci loolu musal leen ci musal ci jullit yépp bi ormati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam jibril asrail moo jëkk a wax subhaana rabbil a'la gis nga aqrabu ma yakunu abdan li mawlaahu alata kawnihi shahidan ku gën a torox lu gën a jege yàlla ku gën a torox lu gën a jege yàlla nee nañu ki gën a jege yàlla ci jaam yi mooy ki fab jéem teg ci suuf sampi tànkam toggukaayam jëm kaw fi la torox lu mën a yem moo tax ne bi daana wax ne su ngeen rukkooyee na ngeen màggal yàlla bu ngeen sujjóotee ñaan leen seen soxla lu la jafe ngay def ba sujjóotee ñaan ko yàlla lee nga am te itam du yàq julli naafila du ko yàq du yàq gu farata sañ nga sujjóot ñaan sa soxlay àddina sañ nga sujjóot ñaan sa soxlay àllaaxira sañ nga sujjóot ñaanal nit ñaanal sa bopp sañ nga ko wax ci olof ak arab te du yàq sa julli ne bi daana wax ne ngeen farlu ba ngeen sujjóotatee ci seen aajo ki rukoon yi toroxlu na waaye dese na moo tax bi mu rukoon yi martaba ngi yem ci subhaana rabbil asim ci la yem subhaana rabbil asim fi la mën a yem waaye bi mu rotee nag sens position gën a jege yàlla la sens sikar ne subhaana rabbil a'la Israayil ko jëkk wax moo ne yàlla dama bëggoon nga won ma sa màggu nguur geeg yaatuwaay bi suñ borom jox ko 500 moteur maanaam ay laaf bu mu ci tàllal génn 500 at bu ko bankee noonu mu naaw 500 junne at laaf yi lakk ci leer at mu mel ni moteur bu paan mu xalawli ko jëm suuf suñ borom ne ko ma dolliwaat la laaf yi toll ni yema la joxoon mu joxaat ko laaf yi toll ni yemu ko joxoon 500 junne laa waxoon bi yoon fukki junne at la naaw mu jéemel ni piccam ramat laaf ya wecceeku dana ba deñ desewul duru mu daanu ci suuf ne subhaana rabbil a'la wal a'la di góor a màgg nguur te yaay yi yëpp te bari doole kattan sun borom ne ko bu ma la joxoon kattan goo ëpp gi woon nga naawaat lu ëpp loolu doo jot genn wàllaati sama nguur waaye baat boobu dinaa ko jox sama xarit bu ñuy wax Mohamed mu jox ko waa këram benn subhaana rabbil a'la boo wax bu mu doon nabi ne na poids ma gën a diis arasa kursi yi bu àllaaxira ci sa poids benn bi poids ma gën a diis arasa kursi yi bu àllaaxira te boo dee bés bu ne Israël dina la nuyu ci sa bàmmeel fukki yoon ba bañ ngay bés pencee taxaw bu àllaaxira moo lay dogale tóngóob la sëppale ci kanami yàlla baat bi ne ko yàlla rammul ma jaam bi mu ne ko su ma ko nangul woon a ramm du ma ko wax baat boobule kon baat bu am solo la yàlla dogal kenn ka dee mu def ñaari gaay óolu ñoo dëkk kii dëkk fii kii dëkk fële waaye ku ci jóge sa dëkk morom booy nuyoog moom waa da ngay jëkk laaj ana fiw
mu nga fa ba dara jotu ko. actualité àllaaxira na bi daan toog ba mu yàgg rek mu muuñ buñ ko laajee looy muuñ mu ne suma borom a gaaral ay jëmm yu ne ca kanamam di layoo. Alioune Badara Paye mu nga lees sama xarit la gis naa ko ku ne naan morom ma yàlla nga gudd fan ndax xam nañ ne waxi ne bi ji du toxu te ki ci mujjee dee safara la jëm. su ay ru ne na ñëw naa toog di nuyoog ne bi bàyyi sama papa di préparé ne ma foo jëm mu ne ko ci Mohamed mu ne ko dooma raw maa ngi topp sa kaw ne bi daal di jékki ree ne kii jëkk a yokk ci noonu safara la jëm mu ne maa ngi tiit ndax li ma bàyyi sama papa pare fu la ma defa gestu tuuti as beneen jëmm na jaleñ ma door a nokki yonent bi nee na dañ ko gaaral ñaari gaay yu ñu siisi ne leen jaanama ngeen jëm kenn ki ne bëxër ñett jëm jaanama di taw xël yu metti sun borom ne oo leen ko mu taxaw mu ne ko foo jëm mu ne ko dafa mel ni da nga ne ñu dem jaanama mu ne ko waaw mu ne ko fa laa jëm mu ne ko waaw sa xël yeeg sa yàkkamti gi lu ko waral mu ne ko yéex a nangu sa santaane ci àddina moo ma yóbbee ceen ci àllaaxira ma bañ mu daraat dama daan tànkam lu sa santaane dama daan tànkam lu ca santaane say santaane ci àddina moo ma yóbbee gàcc gii ma bañ mu daraat ma fii moo tax bi nga ne safara rek ma daw jëm ci ak lu muy métti yëpp yàlla na ko baal naa la demal àjjana benn waa ji moom na yàcc taxaw rek yàlla na ko xanaa dégguloo li ma wax mu ne ko kañ da nga ne ñu dem safara mu ne ko looy taxaw nag mu ne ko dama dégg ne ko bari yërmande nga ma defe ne balaa jeex ma mos ci mu ne ko demal àjjana ñoom ñaar ñëpp ñu dem àjjana kii dafay jëfandikoo ragal kii jëfandikoo yaakaar yàlla du tas yaakaari ku ko yaakaar mukk jomba naa tas yaakaari ku ko yaakaar dinaa leen sër xelal sax foofu lu tuuti balaa sëriñ bay jël ngeen dimmandikoo ko hadiisu qudsi Muhammad dafa wax ne jaam bu mu doon bu di jullit mu yor njàpp ma fireeku te jógul ca saa si jàppi manqué na yàlla jaam bu mu doon ci jullit yi mu yor njàpp ma fireeku mu yeesal ko te julliwul ñaari rakk manqué na yàlla jaam bu mu doon ci jaam yi njàppam fireeku mu yeesal ko julli ñaari rakk te julliwul ci Muhammad manqué na yàlla jaam bu mu mën a doon njàppam toj mu yeesal ko julli ñaari rakk julli ci Muhammad te waxuma soxlaam manqué na ma jaam bu mu mën a doon njàppam toj mu yeesal ko julli ñaari rakk julli ci Muhammad wax ma soxlaam te fajuma ko manqué naa ko te jomba naa manqué sama jàpp. Abdullah ibn Omar moo nettali ne toog naa ak Rasulullah ba mu yàgg mu ne kii jëkk ñëw ci mbooloo mi ku bëgg a gis ko dëkk àjjana xool ko àjjana la jëm ñu ma toog tuuti génn góor gu ñuy wax Omar ibn As ak ci kii baa ngee toog ak njàpp mu bees ñun ñëpp ñu xoolante xool ko waaye kenn waxu ko li ne bi wax ñu waxtaan ba tas ñu toog ba am 2 mois ñu dafa géew ne bi neeti kii jëkk ak si àjjana la jëm mu ñëwaat di góor gi ñu xool ko ba te ñee waaye kenn waxu ko ñu toog ba am lu mat juróom-benn weer ñu toogaat di waxtaan ne bi ne kii jëkk yokku ci ñun àjjana la jëm mu ñëwaat di góor gi ne bi yoon ma ne góor gi daal dinaa ko topp ba xam li muy def ma roy ko mu xaar ba mbooloo mi tas mu dab ko ne ko papa suma baay de dañuy jote ma giñ ci màggu yàlla ne ko dinaa geraw sa kër 3 fan ma bëggoon nga làq ma 3 fan mu ne ko maa la jur ni nga ko jure arab nag dañu fooral ngiñ comme giñ nga ko nag te da ngay bañ a teeñu kaay doom góor ga di ko fanaanoo waaye gos bi ne na gis naa bu safaak etar moom góor gi bu xasee safaa ba wettri ba tëdd nelaw dootul jóg mukk lu dul fajar bu fajaree mu jóg julli ci ëllëg sa noonu ci ginnaaw ëllëg sa noonu ma ne kii kat tanewu ma kat man day lii laa nekk nee na
lenn de ni nekku naa ko xam naa ne boor ba mu tëdd ba tàyyi buy wëlbati ko foog mu tëdd yàlla su tëddee gos ba tàyyi buy wëlbati ko foog mu tëddaat yàlla li ne bi doon wax naan ku bëgg a gudd fan ñetti yëf dee ko def boo tëddee la sa loxol lay joor del faral di lekk papayo te bu mu doon bu ñor toot ñetteel bi su dara la sunu takkal jànq baal leen ma de baal leen ma yeneen bi ko wax rek ma doon ko ñettali ba ñetti fan yi mag ma ne ko papa maa ngi ñibbi jote wu ma woon ak sama papa dara ne bi waxoon ci yow secret rek ñemeñ naa ko wax tey ndax dundatul dañuy toog mu ne kii jëkk ñëw àjjana la jëm mu ñëw di yow ñu amaat ay weer mu waxaat ko mu ñëw di yow ñu amaat ay weer waxaat ko mu ñëw di yow manoon dinaa la sàcc bu ma fanaane yow looy def bu ma demee di ko def waaye li ma gis ngay def kat man ci laa ne sama agresseur dina law ba fajar mu ne ko ma de doom foofu laa yem jokk ma ci dara xale ba tàggoog moom dem ba ci buntu ba mu joowal ko ne ko kaay doom fàttaliku naa lëf mu ne ko lan la mu ne ko ba ma juddoo gi léegi musuma gis kenn ko am teraanga ma añaane ko mu ne ko loolu ci nga amee martaba bi kon kañaan baaxul li muy bon bon nag rambaaje ko gën a bon rambaaj yàlla nañu ci yàlla musa lu yàqu rambaaje ko yàq dafa am benn waay buy jaay jaam nag boo koy jaay nag da ngay wax ayib jóg mu ñëw di ko jaay jaam bi nag am ngànta la mu ne liggéey waaye rambaaj la fu mu dem nag ku waxaale ba noppi mu ne ko attention nangu na ndigal la waaye ab rambaaj la de boo dem ci benn waay ji ne ko kooku ça ne fait rien jënd ko mu am fa weer ñëw oo jabari patron bi ne ko yëg nga ne sa jëkkër day bëgg a takk jabar ni ngay def nag ba ngoro gi tas mooy da ngay xaar ba mu nelaw nga utal ma tuuti kawar ci sikkim bi bu ma la ko liggéeyee ngoro gi tas ndaw si préparé mu dem ca jëkkër ji ne ko yëg nga ne sa jabar waxante naa ko far ba da lay reyu sa yicce soo ko weddee na nga nelaw rek seet góor gi tëdd mel ni ku nelaw ndaw si yoot ak kaakaam yoot ak paakaam ba tiim ko góor gën a ca loxo ba tëbit ne ko petar cet ne ko fàpparen bàyyi ndaw sa ñëw ak tamit nga rey waaja bokki waaja ñëw rey waaja mu nekk guerre boo xam ne réew ñëpp ca la ñu dee ci rambaaj bu bon boobu le yàlla musal ci rambaaj adi alim rabbi allah wa nafizun hakimun fina iradatuhu Seydil Aji Malik nee na wa nafizun hakimun fina iradatuhu kama yasahu wa jallallahu yallahu nee na wa saamihun walidina wa suyuqu wa ma qad walado wa sawil islami yallahu salli salatan tunajjina biha abadan jamiu ahwali wal afati yallahu salli salatan biha taqdi lana abadan jamiu ajatina yallahu salli salatan biha rabbi tutahhiruna من جملة السيئات ربي الله صل صلاة بها ربي ترفعنا أعلى من درجات ربي الله صل صلاة بها ربي تبلغنا أجل أقصى من الخيرات يا الله يصل أجمال نينا يا الله يا ربي في الخيرات جملتها عند الممات وبعد الفوت يا الله بلغ إلى شافي الآلي أمانتنا صلتنا ما تسلم يا الله تصل أجمال نينا سل وسلم على الهادي السميم كما ترضى ويرضى يا رحمن يا الله سل وسلم على نور المحيط على كل المكون كنز الخلق يا الله سل على رحمتي دارين سيدنا روح الوجود والسر ذات يا الله على المقاتب واسجد واقترب كرما صل وسلم سلاما ربي الله صل على لوحك المحفوظ الاشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله من تقول له مبالغا يا منو إيسان يا الله سيد الآج مالك نينا لا تحرمن
إلهي يوم رؤيته فلا يخيبن من يرجوك يا الله من لم يكن يلقه قد ينل وجلا هذا كثير أتى لجبريل الله وكن لنا ربي في كل أمور فمن يكن كذلك يلقى يسر يا الله. صل صلاة بها ربي تحللنا يودي ربنا يا الله يا الله. شيخ الحاج مالك نينا صل صلاة وتسليما صلاة على الأبيب وحال الحب يا الله. صل على البدر ما هم الأجيج إلا زيارة يا رحمن يا الله. فجل إلهية يا ربي قصيدتنا وسيلة للمنى يا الله يا الله. أعوذ بالله من قاف الأنام ومن ردا عن النفس عن رزق يا الله. وردني بالقضاء ربي مصبرني على بلايك يا رحمن يا الله. يا سيد الحاج مالك نينا وردني بالقضاء ربي مصبرني على بلايك يا رحمن يا الله. مسيئني سكر ما أوليتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله. لا أوصين ثناء عليك أنت كما ربي على نفسي قد أثنيت يا الله. ما يغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الدين أو في دين يا الله. صل على ساجد قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله. لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرحم الله من الذي لا إله هو الحي القيوم أستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله.